Hi guys. Sénégal yéen a saytaane fi Mister Rambaaj iññetti soxor seen xol yi bon ñuul yéen dama leen di laaj Biggy mii def geste bu noble def liggéey bu nice ngeen war ko ne jaraboot yéen lu tax du ngeen gërëm nit yéen du ngeen gërëm nit du ngeen jaajëfal nit mais bu adopté xale boo xamante ne yaayam moo doon liggéey ci moom mu def geste bu noble ñu laaj ko émission parce que ñu bëri dañ lay gis ak benn xale rek yaakaar ne yow sa doom la fekk du sa doom mais foog mu leeral loolu xale bi même bu ko Biggy waxul nekk sax du papaam daf ko adopté mais ñi ci mbedd mi dinañ ko wax te kay li gënoon a jafe mooy mu gis ku ko adopté ku ko defal ay papier parce que am na xale yu bëri ñu ngi fii nii ci Sénégal amuñu ay papier seen jàng demul parce que lan ki leen war a defal ay papier accepté wu leen nee na jurul xale bi moom mu ak ci noblesse am moom ci noblam ak éducation de base bi nga xamante ne moom la am jànkam am doom xale bi ñu beddi ko parce que Sénégal fii da ngay am sa doom doo ko lijjanti doo ko toppatoo ba ñu trompé ko nga war koo jàppale da nga koy sànni ca mbedd ma dégg nga moom mu am xolu yërmande jël doom ji doomoo ko defaral ko ay papier jox ko santam jox ko turam mais yéen lan ngeen bëgg du ngeen jaajëfal kooku ngeen naan ay way dafa génn di weer xale bi ak yaayu xale bi kan la fi weer ban weer moo fi am weerul xale bi de yéen a bëgg a weer xale bi ndax moom ba mu ko waxee ca émission ba la ca pare mais ñi nga xamante ne ñoo ciy nekk di ci débat di wax di expliquer naan waru ko woon a wax daf ko weer bu ko waxul woon sax xale bi bu màggee bëgg a dégg loolu dina ko dégg gis nga fii lépp loo fii nëbb nit bu subaa day feeñ te bu boobaa day gën a metti ku ci adopté doomu jàmbur nag bu yóbboo xoola nga dem wax ko ne ko dama la adopté sa jaar-jaar lii la parce que boo ko waxul day dem ba màgg di ko dégg ndax nit ñi soxor nañu iñaan nañu du ñu lijjanti lu seen yoon nekk ak lu seen yoon nekkul loo fiy nëbb ci àddina bi jarul nga koy nëbb parce que dañ koy génnee ngeen naan ay dafa weer xale bi dafa weer yaayu xale bi yéen tax ngeen bon soxor iñañati seeni analyse ñaaw mu am ñuy live di ci profito di live di nekk di déstabiliser nit ñi waaye yéen soxor ngeen iñaan nag iñañati gis nga nit bu defee geste bu noble boo ca mënul wax lu baax da ngay tëj sa muutu lañ gi amoo ci dara loo ciy wax leneen lu dul li nga def baax na rafet na ñu ngi lay félicité te ñu ngi lay jaajëfal ñaata xale ñoo nekk Sénégal fii war a dem lycée mënuñu dem lycée parce que amuñu ay papier ñaata mag ñoo fi nekk war a tukki mënuñoo tukki parce que seeni kayit baaxul man gis naa koo xam ne magum jëmm la mënut a dem Europe parce que lan papier yiñ ko déclaré baaxul xanaa xamul leen ne loolu day traumatiser nit te li gën a metti ci àddina mooy nga dem ba nekk mag war a dem lycée dem jàngi ji ñu ne la yow say kayit baaxul wala yow mënoo fi jàngee lan moo gën a metti loolu bu ngeen mën ta jaajëfal Biggy ngeen bàyyi jàmbur de dégg naa ne nag seen xol rafetul te baaxu leen yéen buggu leen a gis kuy def lu baax ngeen ne fokk ngeen xëpp ca suuf Sénégal ngeen soxor iñañati nit day defar palaasam ba mu rafet keroog ba nga defaree ba mu mel ni panaal xoola am ñu jóge fee di la won na yow li nga def xoola du dara di la déstabiliser di la dégrainer mais nag kaay leen ma wax leen fii nit ñi dinañu liggéey ci liggéey bi téye ci xaalis bi defar gi enjoy gi xàppi gi Biggy félicitation ku la ko waxul bu mu am benn mot bu débordé bu mu lay wax waaye yow Sénégal yéen a soxor iñañati kii geste bu mu def déjà fii da ngay am sa jànk da nga koy traité du n'importe quoi am na ñoo xam ne seen jànk yi duñ leen jox sax ñu lekk duñ leen jox ñu naan fa ñuy tëdd dër la yow kii baax gën riche jël jànkam yëkkati ko ba ca kaw mu am doom bu ko neexoon mu ne liggéey la seq ak man ma koy fay bàyyi ko ak ay mbokkam waaye defu ko mu am nag ay duuli paraan yoo xamante ne ñoom ñu ngi fii ci Sénégal xoola ay duuli man Afrique yéen a soxor naan waaw Biggy li mu wax du dëgg boo demee moo jur xale bi bu juroon xale bi lu mu ciy daw bu fekkoon moo jur xale bi lan la ciy daw yow ki jël xale bi responsable am adopté xale bi jox ko santam jox ko turam kooku lan la war a mën a daw dee leen xalaat bu ñaaw bu baax dee leen xalaatal nit ñi xalaat bu baax
Sénégal bàyyi leen soxor iñaan iñañati bàyyi leen bon bàyyi leen nit buy liggéey ngeen di ko déstabiliser nit bu defee lu baax ngeen war ko ne jara bot du ngeen ko ne jara bot toog ràcc di duul di fen ñi xam di wax ñi xamul di wax ñi xamul nag di ci sos ay sos yoo xamante ne naan ay waaw boo demee nii moo jur xale bi di ko bañ ak moo ŋàppateeg moo ngóolooli ñii naan bigi kenn xamul bigi góor da ngeen di laaj bigi góor la wala du góor xaa gisu leen prank biñ ko defoon na mu def waaja dem leen song ko ngeen xam góor la wala du góor comme yéen ku fi nekk rek yéen foog ngeen kole ko mati bu ngeen ko newul caga bi ne ko formation bi wala ngeen ne ko dëmm bi yéen daal lu ne yéen a koy waxal nit ñi lu ne naan ay dafa nooy ak ni muy waxee lu ci seen yoon tàllalul loxo di ñaan kenn e gàcce gu mu fekk faj ko liggéey rek la nekkee nag waaye bàyyi leen soxor seen doomu réew yi am capacité ngeen war leen a gërëm ne leen jara boot du ngeen ko def ngeen soxor iñaan iñañat di den jara boot du ngeen ko def ngeen soxor iñaan iñañat di déstabiliser nit ñi gis nga nag fii soxor doo avancer doo dem ca kanam e bigi dina dem ca kanam ngeen des ca ginnaaw bàyyi leen seen jikko yu iñaan yi nag li mu def c'est pas évident de li mu def c'est pas évident jël doom boo xam ne juróo ko jox ko say këyit ba pare doomoo ko di def ci moom loolu c'est pas évident nee leen ko jarabot ne ko jaajëf nit jur na fi doomam mu wóor ko ne kii moo ko jur mu nuroog moom bay bëgg a dee accepté wu ko mu ne juru ko lu ci waay man waaye kii bu defee geste bi lan ngeen ko war a wax waaye yéen soxor ngeen nag ñu ne seen soxor gi day gën di law di dem wàññi leen nag weeru koor ngeen nekk sax bu dul dara ngeen rus weeru maam yàlla wi boo demee bay nettali naka su dul noonu wala nga bëgg a yàq nit wala nga bëgg a daal nit ñu ne kii dafa bon wala def fii ñi ko bëgg bii ñi ko bëggoon bëgg nañ ko ba tey de te dara duñ ko ci daw nag ñi ko bëggoon tey lañ ko gën a bëgg ndax nag geste bu noble bu mu def kii noblesse lay dund moo tax xoola dafa firi happy am le spontané ba pare di dundam happiness legalize waaye yéen a soxor nag ala kama sala naxira atoy sa sabali bref nee naa la émission boobu ñuy defee Kër Waali ki nga xamante ne moom la ñu invité woon nag muy bébé Binta ak Fallou man moom ñaari kàddu rek laa leen bëgg a dénk ndax xam naa ne sax xëy na mënuma ci yéen dara mënuma leen digal leen loo xamante ne ni xamu leen ko ndax vraiment ay xale yu intelligent ngeen waaye dama leen bëgg a wax ne que dëkk bi ngeen nekk dëkku soxor la dëkku iñaan dëkku iñañati dëkku ku ñu xam foo jëm doo yegg gis nga dëkk bi lépp looy munti def muy Fallou ak bébé Binta yéen laay dénk kàddu yi de gis nga ci lépp lu ngeen munti dugg nëbbatu leen ba mu sotti lépp lu ngeen di préparer pour def ko nëbbu leen ba mu sotti ndax gis nga dëkk bii ñu nekk loo fi war a def wax ko loo fi war a def di ko wax du sotti ndax nit ñi dañu lay fakastal di la faagaagal di gor say tànk nit ñi soxor nañu iñaan iñañati nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci bébé Binta ak Fallou di leen ñaax nag di leen wax ne moytu leen cat làmmeñ ak ay bët te lépp lu ngeen nar a préparé rek ngeen di ko nëbb nit ñi ndax nee naa la Sénégal bu ñu xamee fi nga jëm doo yegg waaye bu ñu xamee li ngay def rek doo ko def te fi mu nekk nii nee naa la kuy aawo yaay wala ngay ñaareel ñu takk la ci juste avant koor gi jàppal ne sa ex saa yoo dressé ci sa dressage bu am jom ba toog rek xolam a ngay gundaandaat du neex ndax nag neexul ci xol nag nit ku doon génn ak sa jëkkër ba jékki saa rek sa jëkkër daal di koy bàyyi daal di ñëw takk la nga dégg aawo yaay ñaareel yëkkati nii baaraam ba il faut faire très attention dressage yi ngeen di dressé nag nee naa la yéen bu amul moor dina am blessé ndax nee naa la dressage yi ngeen di dressé saa yu ngeen ko defee ba dugal ko seen ex yi ñi ngi bëgg a dee di bëgg a xaru te am na ci ñoo xam ne da leen di jaral ñuy dem ba ci sëriñ di la liggéey pour xabtal la ak sa jëkkër ngeen di xuloo ak di kii naka sudul noonu du ngeen juboo benn yoon xanaa xamoo am na couple yu bëri di am problème ex ba moo daa di dem daa di ne moom couple bi neexu ko muy dem di leen xabtal mooy waral ngeen di xuloo bu kee toogee ne kee toog fee bu kee waxee kee mel ni xol ba mel ni safara yooyu noonu du neen kon il faut faire très attention seen dressage yi ngeen di dressé te xale yi nag non xale yee jonge te mën a dressé non mais dressage yu koor gi bu amul moor day am blessé xam nga lu tax yii xeetu dressage ñu tegal la ko yow góor
te nga nekkoon ak benn jigéen boo xam ne yaa ngi doon génn ak moom waaye lii dama ne la lii neexul ci xol de kon nag dama ne ngeen def très attention rek fu ngeen di dem daal nee naa la dee leen nëbbatu lu ngeen bëgg a def dee leen nëbbatu lan lu ngeen war a def ci seen àddina rek dee leen ko nëbb ndax nag xam nga lu tax xale yi fi mu nekk nii seen sëy bi am na ñuy reede bu ñu reewee nag ree leen bu ñu waxtaanee waxtaan leen bu ñu kontaanee kontaan leen mais loolu du lu dëggu de nekkul lu yegg ci xol de au fond du cœur de am na ñoo xam ne dañ lay gis nga heure ñuy reetaan ak yow mais du leen neex te couple Bébé Binta ak Fallou noo ñëpp a ko souhaité dafa neex dafa rafet donc du coup ñi nga xamante ne ñooy ex yi ñoom loolu du leen neex parce que wax dëgg fa yàlla nag nañ waxante dëgg ku nekk rek da nga koy xool bu fekkoon ne yow la mais en tout cas daal seen couple ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam nag parce que couple bu nice la di wax ne que ñi nga xamante ne ñu ngi ci émission bi nga xamante ne concept bu bees bi Wally génnee ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di servi muy ay mamito ak ñeneen ñi nga xamante ne ay gel yu nice lañ dañuy sañse ba rafet man su ma sañoon ngeen def ay lettu karaw loo xamante ne du greffage di lang parce que nee naa la di ngeen xelil nit café greffage ba nekk ca de ma ne bu ngeen deful ndànk di ngeen xelli café wala ngeen jox nit beñe greffage ba nekk ca de karaw dafa sob mu noon ngeen def seen lettu karaw yu rafet rek waa dama ne africain lu tax gëmu leen seen bopp yéen xarike ceex yi nekk fi lettu yu rafet yi nekk fi def sa ay lettu karaw xoola yu nice génne sa bote gisu leen lettu karaw yooyu mi yaa gi sa def yooyu ngeen waroon def concept bi nice na trop mais man fenn rek la ma dul neexee fi nga xamante ne gel bi dafa def greffage bu gudd ñëw di servi ki nga xamante ne moo war a lekk wala muy servi ki nga xamante ne moo war a naan gis nga foog ngeen génnee suñu culture yi nga xamante ne moo fi nekk déjà yow yaa ngi sol sa taille basse bu nice wala nga sol sa grand bu yaa xam noo ko solee wala sa keppal ma mais defal sa lettu karaw sa ay xaru keccex wala sa ay maab wala ay lettu yu nice yooyu nga xamante ne du déborder nekk ay greffage mais gel yi ku ci takkul greffage yow yaakaar ne yow sa bote génnul xanaa xamuleen ne greffage yi bu ngeen ko takk bi ngeen ko solee day nëbb seen beauté africaine kenn du ko mën a gis émission bi loolu kese laa ci am lu ma metti mais à part loolu tout est ok tout est nice animateurs yi ñu ngi def seen rôle njàpp soo mi ngi def rôle am parfois mu daal di ñëw dugg ca baxal wax toog ak caay bi genre tu vois bu ngeen defee benn affaire nag ñu wax ci lii bu kenn mer bu kenn kii dafa compliqué lu tax mu lii lu tax mu laa sama man li ma gis sama gis-gis laay wax te ku ci nekk nag fii ci Sénégal am nga droit nga wax sa gis-gis bu dee ci internet lañ ko génnee xam nga bu ngeen nekkoon seen biir kër ya gisuma leen wala ma fekk leen seen biir kër ya sama yoon nekkul ci yéen waaye yéen a ñëw ci mbedd mi fan mooy mbedd mi mooy internet bi mais bu ma sañoon daal seen greffage yooyu ngeen ne ko dindee teg ko ne def seen ay lettu karaw seen bote génn def ay xaru keccax def ay maab wala ay tibb loolu dafa rafet mais gel yi kenn amatu ci karaw amatuñu karaw parce que lettootuñu lan la ñuy def ay greffage lan la ñuy teg ay bonnet la ñuy teg ci biir te am na ñoo xam ne waxuma ñi nga xamante ne ñoo ngi servi de li ma bëgg a wax nii du ñi nga xamante ne ñoo ngi servi de am na ñoo xamante ne ay bonnet la ñuy sol bonnet yi dafa dem ba forox tol xasaw ñu di ko sol seen bopp yi moom la ñuy solee greffage bi ça pue xeeñ xasaw bonnet ngay def yeew ko ci sa bopp teg greffage bi ci kawam am na ñoo xam ne bonnet yi duñ ko fóot duñ ko changer noonu lañ koy sol mu bënat xasaw tilim kadadaar salte waaye génneel leen ñu suñu ala africaine yi taille basse yeeg bonnet yi duñ ko fóot duñ ko changer noonu lañ koy sol mu bënat xasaw tilim kadadaar salte waaye génneel leen ñu suñu ala africaine yi taille basse yeeg xeetu collier yi xeetu caq yi génn loolu kese moo manqué ci émission bi mais en tout cas lépp c'est nice c'est ok gis naa ñu invité fa Bijou mu daal di expliquer bi mu nekkee woon ci Bougane et tout ça bi nga xamante ne dañu waroon fay xaalis nee na yaa Awa Dieye daal di fay moom ak def benn chèque yaa Awa Dieye elle est comme ça moom depuis mu nekk xale dafa am
am na nit ñoo xam ne ñoom seen classe noonu la duñu bëgg nit ñi di leen kii wala affaire yooyu aba reetaan fa reetaan yu neex en tout cas ay nit ngeen yoo xamante ne xamante ngeen ci seen biir te wax dëgg fa yàlla da ngeen bokkoon liggéey xaw ma mais ni ngeen xamante ku ci war a wax dara rek sa morom daf koy xam ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax mais man émission bi loolu kese moo ma ci metti ay ñoom mamito la xaw ma elles sont toutes belles mais seen beauté doo ko gis parce que lan greffage yi ñuy sol ñëw sëgg nii nga gis ñu leen di présenter greffage bi di lang genre tu vois xam nga bu doon ay lettu karaw nga daal di takk sa ay diibe yooyu wala nga takk sa ay jaaro yaa xam noo ko takkee mais loolu day nice day rafet génneel leen ñu beauté africaine yi sama vidéo bi ngir yàlla li lay war a sol ku ci jot rek envoyé ma ko ñoom aba bu ko defee ñoom tamit peut-être dinañ mun changer gel yi li ñuy sol ne leen lettu leen lii greffage bi àndul ak servi bi greffage bii di lang àndul ak li ngay jox nit bi muy lekk mèche bi mun na dem ci café gi mèche bi mun na dem ci beñe bi mèche bi mun na genre tu vois ngeen baal ma bu fekkee tamit ni ma ko waxee di noonu xam nga man dama à la africaine bu ngeen buggee sax bon ma ñëw di leen solo la xam nga man moom wax dëgg fa yàlla nee nañ am na ñu bëri ñuy wax ne kii dafa modé kii dafa mais man j'aime les choses africaines bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw le soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sangi di lekk seeni crevette calamar gambas brochette de lot dorade thiof poulet frite poulet yassa langous Cameroun cigale en tout cas ñu leen koy servi mu daal di neex a neex yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi live di wax Biggi naka sudul noonu na ngeen ko bàyyi parce que Biggi moo leen gën triboor mbaboor au moins que moom sax li mu def bu ko nit ñu bëri defoon kon pauvreté bi sax day wàññeeku ci Sénégal bu pare xale yi nga xamante ne ñi ngi jàng te amuñu kayit nee naa la daf fiy jóge kon nag dama bëgg ngeen bàyyi Biggi tout tranquillement parce que Biggi bon job I love you so much bëgg naa la torop ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy def doy na waar gën naa la bëgg sax